ana de. ok asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi tey ñu ngi ñëw fii si Grand Dakar gis la ngay def benn acte boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy saluer si Grand Dakar dañoo bëggoon nga présenté nga wax ñu li ngay def nii lu ko waral ak mooy lan. bon bisimilah rahmaani rahim salaamaaleykum ñi ñuy seetaan maa ngi tudd Amadou Diallo ñu gën ma xam ci Galamou Thiam Diallo di un ancien militaire classe 2002 muy 22 deuxième contingent formé par la 19-3 di président association mbedd mi du Mbalit di citoyen un simple citoyen lambda dëkk ci gox bi gis ne war nañ ci mën a apporter suñu contribution rek ñu koy jéem a def. d'accord léegi li ngay def nii lan moo ko waral ak lan moo tey jii lan moo la motiver tey jii ba ngay def li waaw xam nga dafa am mun naa ne dafa am éducation bi ñëpp xam moom mooy daara ak école la plupart mais l'armée c'est une éducation waaw parce que foofu moom dañu lay jàngal des valeurs yoo xamante ne nii non seulement soo demee sa diine di nga ko fa fekk et que tamit soo demee école tamit da nga ko fay fekk voilà mu nekk nag des valeurs civiques des valeurs patriotiques donc tey ñu servir suñu nation par les armes et que bi ñu armée libérée ñu jéem ko servir par notre engagement ñu bokkoon ci ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel réew mi ni muy doxee et que tey bu ñu gisoon loo xamante ne daf ñu nakari ñu koy kaas donc kaas ko ci ni mu waree nag parce que kaas tamit dafa may charte ñu teg boo amee lu la nakari daa am noo koy kaasee ñu nekkoon ci loolu mais benn moment dañu gis ne bon ñii kaas dañu bëri wax dëgg yàlla te loolu sant yàlla la bu ñu demee ba jeunesse bi jóg di wax di xool li xew seen dëkk loolu dañ si sant yàlla bon mais je me suis posé la question ñun ñëpp bu ñu kaasee qui va essayer d'apporter des solutions bon c'est là ne comme que man amoon naa benn idée benn concept boo xamante ne mi ngi tudd mbedd mi du mbalit pourquoi pas mu reculer énergie bi nga xamante ne maa ngi koy fournir ci casse bi ci marché yeeg consort est-ce que su ma ko fourniree ci mbedd mi du mbalit tey jii nii du nekk njëriñ pour société bi loolu moo ma poussé ma teg association boobu di xool fépp foo xamante ne Sénégal la dafa am gàkk-gàkk xooluma man jëmuma xam lu mairie mën lu état mën lu kii moo war a def lii kii moo war a def je suis un citoyen et que am naa benn wàll bu ma war def ci société bi et que ma koy jéem a def loolu rek moo ma motivé je suis un ancien soldat donc nag et que kii di soldat di servir. ok kii di soldat di servir léegi yow est-ce que am nga tey jii ñi nga xamante ne taxaw nañ pour jàppale la ci acte yi ngay def nii comme maanaam ñi nga xam ne dañoo ñëw andi seen doole wala ñi nga xam ne dañoo ñëw financièrement jàppale la est-ce que yaa ngi gis ñooñu noonu ci acte yi ngay def. waaw dañuy wax alhamdulilah parce que 2004 à nos jours du benn du ñaar du ñetti fan bon c'était des jeunes. tey jeunes yooyu màgg nañ ba tey ku si nekk mën nga génnee sa poste teg sur la table dañ koy sante yàlla mais aussi tamit gox bi ñu dëkk dafa nekk gox boo xamante ne goxu solidarité la voilà goxu solidarité la góor day jàpp ci góor da ngay mën lii kii mën lale kii xam kële gars yi di si jàpp tey boo gisee ce jeune là muy kaaw mi ngi ne moo gaari otoom daal di wàcc tout ce qui est matériel moom moo ko indi ñaari jeunes yi nga gis ñi ngi door a wàcc donc kon ça veut dire que nit ñi ñi ngi si jàpp nag la plupart nit ñi dañuy jàpp ne c'est jàpp pour financier la ñiy jàpp ci mbedd mi mel ñi ngi si dul gis moo ëpp ñi ngay gis parce que jeunesse bi tamit dañuy soxla ligne de mire dañuy soxla référence te référence yooyu noonu dafa am Grand Dakar dafa am si Sénégal nit ñi nag dañuy tàmm bu ñuy def lu baax duñ ko wanee parce que dañuy jàpp ne bu ñu ko wanee xëy na day def lu baax dafa nduróog ngistal def lu baax moo mel noonu moo dafa jege moo ngistal dañoo collé mais borom bi nga xamante ne moom moo tax ñuy def ñi ko comprendre bégee ñi ko comprendre xam nañ ne def te yàlla tax boo koy def yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi parce que yàlla la wax maa la gën a jege sa buumu xol kon xol am na njëriñ lépp loolu lu sa xel di xalaat balaa mu koy xalaat man xam naa ko kon xel am na njëriñ donc kon xel bi ak xol bi dafa nekk loo xamante ne tey jii nii moom mooy base u doomu aadama bi et que ñi nga xamante ne ñoo jàpp si mbedd mbalit dañoo am loolu dañuy def rek te yàlla tax nit ñi ngi siy jàpp des citoyens comme man des citoyens des plus que citoyens sax que moi ñoo si jàpp ñoo si def seen xam-xam ñoo di def seen alal parce que les idées day converger damay am benn idée ñëw teg ko tey ku mel ni benn Pa Ousmane Tabax si dañ siy waxtaan mën na ma apporter plus tey bi ñu xalaatee lii Kaaw il a amené des idées yoo xamante ne parce que il est dans le bâtiment il a apporté des idées yoo xamante ne xëy na ñun dañu ne woon dañuy xoos rek defar mais moom indi na ci leneen donc man je dis que ni population bi ñoo siy jàpp citoyens yi ñoo siy jàpp képp koo xamante ne doomu Sénégal nga rek yow yaa ngi ci biir képp koo xamante ne doomu Grand Dakar nga aussi yaa ngi ci biir parce que ñun bu ñu ko defee suñu gox keneen def ko goxam léegi Sénégal dañ. ok jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. ñu ngi lay jaajëfal yow tamit di jaajëfal sama gars yi di jaajëfal képp koo xamante ne rek citoyen nga et que tey ñu lancé benn appel dafa am benn espoir bu juddu Sénégal ngelawaay bu ñu sàggan ba espoir boobu noonu mu naax saay parce que dañu ne réew jeunesse am moo ko yor te jeunesse bi am na benn dynamisme bu ñu jógee dynamisme boobu nag nañu bokk ndey bokk bàyyi parce que man je dis
si l'intérêt commun passe rek l'intérêt personnel suivra forcément parce que la plupart mbooloo yi li koy tas mooy l'intérêt personnel te l'intérêt personnel ça ne profite à personne man je pense que ne tey bu ñu dëkkee ci gox ñun ñëpp war nañ mën a boole suñu doole converger nos forces tey mu nekk loo xamante ne daf ñuy jëriñ man sama kàddu am na foo xam ne yeggu fa tey Souleymane Bakayoko yor na benn scène boo xamante ne tey mën na yóbbu sama voix foo xamante ne yegguma fa donc moom loolu la ñuy xaar si moom tey benn Sadio Fati tey mën na bind parce que il est dans l'évidence mën na bind porter sa message tey xëy na benn Pa Abdou Boy mën na jënd benn kii tey béton bi ngay gis c'est un jeune doomu Grand Dakar muy Cheikhouna Thiam moo ko jënd dafa romb gis ñu koy liggéey fii la dëkk fii la juddoo fii la màggee donc lii nii du luñ ko forcer du luñ ko wax du luñ ko def moo ko gis xam ne ni c'est un besoin mu def ko donc nag dynamisme boobu ngelawaay nañu def tout ba tey espoir bi nga xamante ne dañ koy nourrir ñun ñëpp bëgg Sénégal jëm ci kanam espoir boobu yàlla bu mu tas